بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk daara Xaadim Gueye dellu si waat na ci seen chaîne bi nga xam ni moom lañu dippee rahmatullahi, mooy seenu yërmande bi. dañ ko daan ñaane rek ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo gu ñun dañu seetaan ci YouTube bi, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala suñu kàddu yàlla na la fekk ci jàmm. raxma ji nga xam ni moom la ñu duppee seen bi yàlla na la ko yàlla defal ci àdduna, defal ko sa njaboot, waaye yàlla na la yàlla boole ci ñi nga xam ni danañ dugg ci rahmatullahi ëllëg, mooy yërmande yàlla ci. mbokk yi, keroog bi ñuy tàggoo ak yéen ci alxamis bii ñu weesu, tàmbali woon nañu téere bi nañ leen ko waxe woon rek ca départ ba, moo di bopp bu tuuti buy dëkkee sedd moo gën bopp bu rëy lool tey dëkke metti. loolu mooy leçon bu tuuti bu nu jàpp moo gën leçon bu bari te doo ko téye. moo tax li ñu temps bi may rek ci site bi moom la ñuy jël tabaarakallahu di ko waxtaane ndànk par ndànk, ndax juróom-ñeenti minute la ñuy am wala juróom-ñett wala fukki minute, moo tax ci la ñuy tënk liñ bëgg a waxtaan. mbokk yi tabaarakallahu, keroog nag ñu ngi doon waxtaan ci téere bi, tàmbali woon nañu ko ba ñëw ba ci départu téere bi, waaye nag julli ci yonent bi lay taayee ko téere bi moom la Abdurrahman def. julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag tagg na ko nag, ndax mooy xaatimin nabiina wa imaamil mursalin, waxoon nañ leen ko. waaye borom téere bi nee na awalu ma yajibu ala al mukallafi, waaw, awalu ma yajibu ala al mukallafi, ana lan moo njëkk a war ci mukallaf. waaw, buñ la laajee mukallaf mooy kan, mooy ki nga xam ni yàlla subhanahu wa taala togg na ko jëf, maanaam bind nañ ko benn carnet boo xam ni lépp loo xam ni jëf na ko ci wàllu àdduna. carnet boobu yàlla mi ngi ko boole ak ñaari malaayika yoo xam ni ñu ngi ànd ak moom, kenn ki mi ngi ci mbaggu ndeyjoor bi, kenn ki mi ngi ci mbaggu càmmoñ bi, muy raqib ak atib. ñaari malaayika yoo xam ni keroog ba nga majeure la yàlla booleek ñoom. moo tax mu ni awalu ma yajibu ala al mukallafi, ana lan moo njëkk war ci mukallaf. ndax xale jamono bi muy nekk liir ba muy raam ba muy dox ba muy commencé di man dara, diggante boobu yépp yàlla du ko fa topp dara ndax xamagul. moo tax ñu ni ñett ñii yàlla teggi na seen xalim ak bind. ñu ni kan ak kan la, mu ni mooy ki dof àndut ak xelam, kooku de yàlla topp ko dara. ki tëdd di nelaw, kooku nekkatul ci àdduna. ki nga xam ni nii dafa nekk xale ba muy majeur, kooku yàlla toppagu ko. waaye keroog bi nga majeure nga xam ni yow mii majeur nga, keroog yàlla topp na la jëf nag. yàlla topp na la jëf de, maanaam toggu na la jëf, na ko wolof di waxe, noonu lañ ñu ko jàngale woon. mu kalaf nag bu ñu ko bëggee ràññee ni ko boroom téere yi waxe, mooy xale bu jigéen boo xam ni commencé na gis mbaax, mooy deret jooju di génn ci moom. su demee ba commencé ko gis rek, kooku nag dugg na ci majeur. wala mu am fukki at ak benn wala fukki at ak ñett, wala mu am karaw poqutaan wala karaw naq, foo xam ni baaxoo wu fa gis karaw. soo fa gisee karaw rek, kooku nag na ko wóor ni yàlla topp na ko jëf.
maanaam la war ndeyam ak la war baayam ci jëfe diine yàlla ngi ko ciy xaar. bu dee xale bu góor su amee 18 ans wala mu am karawi naq wala mu am karawi poqutaan mbaa sax mu tëdd gént, maanaam bi mu gént daal moom mi ngi mel ni mi ngi ànd ak moroomam bu jigéen, mu yëg ca bànneex ba am lu génn ca moom, su boobaa kooku nag yàlla togg na ko jëf. na xam ni moom la war ndeyam la war baayam ci diine war na ko, yàlla topp na ko. maanaam ubbil nañ ko benn carnet boo xam ni lépp loo xam ni jëf na ko ci lu baax malaayika bi ci loxo ndeyjooram dana ko bindal, waaye lépp loo xam ni jëf na ko ci safaan bu ko jégguluwul boroomam malaaka bi ci càmmoñam dina ko bind. kon nag kooku la ñuy woowee mukallaf. moo tax mu ni awalu maa yajibu alal mukallafi, ana lan moo njëkk a war mukallaf. waaw ñu ne ko waaw lan la yow Abdourahman, mu ni tasxiixu imaan yi, mooy mu wéral ngëmam. lan lañ koy dégge? maanaam ki juddu fekk ndeyam ak baayam nekk ay jullit, mu juddu ca, kooko bu demee ba majeur dafay wéral ngëmam, maanaam fekk moom cër ya juddu na ci jullit, waaye nag dafay engagé wu. waaw ndax dafa am mu'min am muslim. waaw muslim mooy koo xam ni jébbalu na rek gëm na, waaye mu'min nag mooy ki nga xam ni dafa wommatu. maanaam tey mën nañu wax ni ki nga xam ni dafa wommatu mooy ki nga xam ni daal jël na boppam, jël buum nas ci baatam, waaye jël buum gi kenn rek la ko jox, kooku mooy sayyiduna Muhammad. ndax yàlla nee woon na wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen bëggee jub wala su ngeen bëggee am référence kenn rek la, kooku mooy bàyyi Fatima ak Zeynab ak Roqayatu Umm Kalsum, kooku mooy sang ba ca Medina, mooy sayyiduna Muhammad. moo tax ñu ni ki mat mukallaf bu demee ba mat mukallaf nag su boobaa nag dafay wéral ngëmam nag. waaw tasxiixu imaanihi. waaw summa maarifatu ma bihi farda aynihi. waaw gannaaw nag bu wéralee ngëmam nag ba nga xam ni moom mi engagé wu na, wéral na ngëmam, moom daal na mu juddoo di ab julit, seede na ni yàlla rek a fi nekk, yàllaay boroomam. moo tax boo jelloo ca gannaaw ñu jàngaloon la juróomi ponki lislaam ya, balaa ñuy ñëw ci Laxdari bi jàngaloon nañ la ko. jàngaloon nañ la pieds yi nga xam ni bu ñu waxee keno yi yenu lislaam waxoon nañ la ko, mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, iqaami salaati, itaa zakati, sawmi ramadana, xajjil bayti liman istataa ilayhi sabil. juróom yooyu mooy juróomi ponk yi nga xam ni nit ku nekk war na ko xam, waaye xam la muy tekki. moo tax bi nga ñëwee fii boroom téere bi waxaat la, fàttali la ni la mukallaf bi daal su demee ba mat mukallaf dafay wéral ngëmam, xam ni moom julit la. waaw waaye bu ca jàllee nag lan la ciy def mooy fexe ba xam ay farataam. téere bii nag moo ñëw ngir jàngal la farata yooyu. ay mbokk yi, kenn ku nekk jot bi ngay am ba nekk ci internet bi ba lépp lu ñu publier nga xam ko, jot bi ngay am ba nekk ci internet bi koo bëgg a xam ci jour ban kañ la judd, kañ ban club la njëkk a jaar, ñaata match la fa, ñaata bii la fa dugal, tey jii club bi ba mu fa jógee ci bee la dem. loolu yépp fexe nga ba xam ko. ey mbokk mi, boo góorgóorloo ci sa wàllu diine tënku ci chaîne bi ak yeneen yu mel ni moom, lépp loo xam ne nii réeroon na la ci sa wàllu diine, sa faratay jëmm, soo ñu toppee insha allahu taala lañ ca xam danañ la ko wax. kon daal ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu mel ni li ñu amoon ci waxtu mu ñuy tàggu, yàlla nañ yàlla doole sutura, yàlla nañ yàlla doole defal tawfiq, yàlla nañ yàlla doole defal taysiir bi jaayi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, fa tabarakallahu suñu benn frère bu ñuy wax Alaaji Caam mu ngi ca Italie, macha allah ñu ngi koy nuyu. di nuyu suñu doom Babacar Gueye ca Amérique, macha allah ñu ngi koy nuyu. di nuyu suñu benn ndijaay ju baax moom itam di Omar Ba, mu ngi topp chaîne bi di ko déglu.
xaaliwan ca West Foire ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu fi nit dégge yàlla na doon lu koy jariñ fa tabarakallahu yàlla na doon loo xam ne daf koy jariñ ci wàllu diineem di sant tey ñaanal suñu doom ju baax ñu koy wax Ndeye Rama Gueye fa tabarakallahu mi ngi fii ci Ndakaaru di suñu doom moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla ci liggéeyam yàlla na ko yàlla barkeel yàlla yàlla def ci mbas mi yàlla musal ci mboolem doomu aadama yi ñi ci loru yàlla na leen ci yàlla wéral waaye ñi ci génn àdduna yàlla na yàlla jéggal leen bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh